واسلك بنا نهج رشد واكفنا سللا وكن لنا بالنوى الشيطان الذين امنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على انفسكم او الوالدين والاقربين boo dee seede ki ngay seede bu doon sa ndey wala muy sa baay wala ku la gën a jege na nga wax dëgg gi rek bu fekkee ne moom moo am toor jox ko toor te bul nooyal wax ja bu ko bul woyofal tooroo na nga ko waxee ni mu amee rek nga seet sa diggante ak sa borom te xam ne da nga taxaw ci kanamu yàlla te da nga wéet yow dong ak sa borom ci bàmmeel ak ca taxawaay bis penc ba wala yajrimannakum shana'anu qawmin alla ta'dilu noone wala tooñ bu nekk sa diggante ak ay ñu tooñ la ko bu mu tax mukk nga jëng wala nga ñàkk a maandu kon nga xam ne l'islam mooy diine ji gën a maandu ci adduna sa noon ak sa soppee la yemale ci atteleen Seydina Ali dafa am benn waay boo xam ne bii moom la doon layool Seydina Omar boobu moo nekk xalifa amirul mu'minin radiyallahu anhuma bi nga xamee ne waa ji ñëw na ba lay ci kanamu Seydina Omar moom muy kalaame Seydina Ali xaw na sori Sidna Omar ne ko udnu yaa Abal Hasan xam ngeen ne dàkkental arab daf ko def honneur koo wormaal koo fonk koy def Sidna Ali ne ko yemale nu maag sama adversaire bi képp ndax boo ma defee dàkkental boobu yaa Abal Hasan dana mel ni da nga maa wax sama nun ñaa nga war a yemale ci ba dëgg gi feeñ nga gis ni l'islam jàngalee maanu ci sa mbokk ci sa xarit ak ci sa noon nga yemale leen képp nit jullit dafa am lu ñu tuddee damir lu war a nekk ci biir xolam di ko yedd di ko waar di ko gàcceel di ko jajji di ko encourager itam mënu la ñàkk te loolu iman dong la mën a doon moo koy xamal nit ci problème yi ci kaw yi ci àdduna ci dund gi nan leen di defee face iman boobu rasidul iman yi boobu nga xam ne mënu la ñàkk mooy tax jullit du naagu day wékk lépp ci yàlla jullit kenn waru koo xamal ba mu tiit ndax yàlla rek lay gis kenn waru koo dig ba mu jàdd ndax xamul li muy wut bu ko amee daf koy jariñ wala daf koy lor dana ko yokk wala dana ko wàññi xamu ca dara jullit waru la révolté war na xam àtte bi yàlla xamit li yàlla nam mu jàng muñ xam ko ba lu mu war a dindi dikk mu dindi ko jullit dafa war a muñ ci xéewal ni muy muñee ci musiba lu metti bu ko dalee ni muy muñe bu amee xéewal itam noonu la war a muñe ba du rëy du bew du gis boppam du defee ne moo gën kenn du yëkkati boppam teg fenn teg ñenn ñi ci def fenn du tax ku muy waxal mel ne moo la yilif wala moo la man wala moo la gën a xam wala moo la gën a dara kon jullit dañu ne fa rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haythu tafi l'islam kon mooy laxaab bi nga xam ne mooy laxaab bànneex yi ba duñu màmm yóbbu nit ki foo xam ne du foofa boo gisee jullit boo xam ne day rewal te def loo xam ne ni bu amoon seetlu du ko def ngëm nga ci boppam wàññi ko na ndax hunaka rabbun ya'lamu xaa'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur bu fekkee ne teew na ci xolam ba faw rek ne suñu borom tabaraka wa taala mi jànlu léppam di gis xolam ba ak i xalaatam te loolu lépp teewul mu wasil ko ay malaayika yoo xam ne ni ma ko waxoon sànq ñoo raw cinéaste bi nga xam ne dafa la teg caméra bi yëngu booy yëngu xef boo xef caméra bi jàpp ko malaayika bi moo raw loolu te sa dara du ko échappé sa xef sa raf boo def xam na ko ba noonu nga xam ne cinéaste bi noonu la yemee ci sa saahir moom noonu la toppatoo sa baatin sa biir xol ak li ngay xalaat noonu la ko suñu borom di xamale nga xam ne kon iman mooy li nga xam ne mooy laxaat sa bànneex boobu ba doo topp ba ma jullitu dëgg loolu dafay teew fi moom fu mu toll ndax nit mënul lu dul ragal tiit wala xel mu dal wala yaakaar dara wala xemem dara wala am aajo bëgg mu faju lépp inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ko suñu borom sant boo gisee alquran ne alladina ida asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtaduna gaa ñi nga xam ne bu yàlla yëkkatee musibaam nar leen koo teg te du ko dellu mu teg ko ci seen kaw bopp ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu mooy lan nun de yàllaanu moom lu ko soob jëfandikoo ci nun nangu nan ko dañuy dellu ci moom ëllëg rek muy seet ni nu nekkee woon fii ci adduna jum nu indi woon lu mu def xaw ma lu tax mu def ko benn mën nay lu gën ci man ndax
gannaaw jullit moom dëkk sax du ko jam ci tànkam mu muñ ko xam ne dogal baa lu dul mu faxas bàkkaaram yépp kon jullit du perte ci lenn lu ko mën a dal lu mu tiis tiis bu xamee ne yàllaa ko def rek mu teewal loolu ci xolam muñ ko mën na gën jaamu yàlla téeméeri at ndax yàlla dana seet nit ki xam ne ku lott la ci jaamu yàlla sawarul dara ci jaamu yàlla mu teg ko jàngoro wala mu teg ko lu mu doon lu mu bëgg te amu ko wala mu boole koog ay nit ñoo xam ne daf koy xiir ci ñoom ñu nekk ay noonam di ko xor ñoññal loola du tàggoo moom ba far bàkkaaram yépp ba yëkkati darajaam ca kaw bu yemal xeyam mu dajeeg doomu aadama yi siggi ña ko dàqoon a jaamu mu raw leen ndax neen yemal xeyam ñi nga xam ne suñu borom tegoon na leen métit ci adduna bu keroogee bu leen di fay ga du doon lu ñuy mën a natt wala lu ñuy mën a meetare wala lu ñuy mën a wàññi dañ koy jóor rek te kenn du ko peese bu keroogee doomu aadama bi dana ngee joone ak a neexoon ba ma nekk ci adduna ñu fab ay siso di siso sama yaram wi ba lépp jeex lépp di ay morso yu ndaw ndax barik yool bi ak tiisu bis penc ba ni ñu ko fanqale yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan misaal toujours adduna ak alaxira am na benn jigéen boo xam toujours mu di leen wan ne njëriñal alaxira moo gën njëriñal adduna ndax ni mu koy waxee toujours rek naan daray adduna jarul daray alaxira benn jigéen boo xam ne dafa amoon rab daf daan daanu di say mu dikk ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dama ko bi nga ñaanal ma bañatee daanu mu ne ko mën naa la ñaanal nga bañatee daanu waaye boo continuer muñ loolu daañu la faye ëllëg yomal xam loo xam ne dana sedd sa xol te sa morom yeneen yi duñ ko am mu ne kon nangu tànn naa muñ ngir alaxira gën adduna ndax adduna jarul alaxira waaye ba tey danaa la ñaan loo kon bu ma daanootee bu ma xawiku mu ne ko loolu danaa la ko ñaanal nga gis nit koo xam ne dafa am tiis bu ko dal bu metti mu ñëw di ñaan loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir suñu borom teggi tiis woowu mu ne ko xam nga lu mu la ko tegee mu ne ko déedéet mu ne ko soo muñee de suñu borom dana yëkkati sa daraja yomal xiyaam bu la neexee nag ma ñaanal la loolu dañ nga xam ne kon toujours daf daan xemmem loo nit ñi yoolu alaxira xam le ne adduna du dara ndax nit ki bu dajale woon ba moom adduna ak li ci biiram lépp it xamul tey lay dee xamul ëllëg te bu dee perte ko te ni ma ko waxee woon sànq ne ci nit ki bu tëddee ci lalu deem lépp lu mu gënoon a bëgg ci adduna lay gën a sib loola lay gën a ragal loola lay gën a seexlu loola lay gën a bañ ndax li mu doxoon digganteem ak borom xam ngeen ne xol day ndab la te lenn ndab dong la doomu aadama amu ci ñaari ndab lenn rek la ci am ndab li lu bon bu ñëwee ci lay dugg lu baax bu ñëwee ci lay dugg kon nag am na ci melo yoo xam ne ak jikko yoo xam ne ak jëf yoo xam ne mu ngi mel ne safara ak ndox day ni ñuy tëlee bokke lenn ndab noonu la bëgg adduna ba mu jeex ak bëgg yàlla ba mu jeex noonu lañ tëlee nekk ci benn xol ndax yàlla danaa di wax ne ñetti néeg rek la am ci adduna ñetti néeg rek benn néeg bi mooy Kaaba ga masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam maanaam masjidul haram al masjidul haram Kaaba gi nga xam ne suñu borom ne tudde ne ko baytullahi walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila nga xam ne ku fa dem te sellal sa aj far lépp lu ko jiitu waaye ci kaw na nga ko sellal na yàlla rek tax nga dem bul dem ngir puukare bul dem ngir am turu àllaaji bul dem ngir boo ñëwee wuuteeg ñeneen ñi ci def na nga dem ngir yàlla rek xam ne farata la jum teg ci sa loos nga fas ko yéenee matal ñi nga xamee ne bu julli jotee da nga war a jàpp julli ngir mu war a génn sa baat lu dul noonu ñu laaj la ko ëllëg nga dem aji ngir loolu sa bàkkaar yëpp jeex na suñu borom far na ko naka noonu la gàddaay naka noonu la tuub dugg ci lislaam mel ñu ne kon ñetti néeg yi néeg boobu mooy néeg bu njëkk ñaareelu néeg yi mooy jàkka yi ñetteelu néeg yi mooy xolu doomu aadama xolu doomu aadama nag bu doomu aadama bi xamee ne fii néegu yàlla te leeri yàlla daf ciy war a dugg te leeri yàlla ak xalaati seytaane mënuñoo ànd ci lenn benn xol ni nga xamee ne safara ak ndox mënuñoo bokk benn butéel dana sàmmoonteeg yu bari ndax xol mooy cër bi nga xam ne bu yiwee cër yépp yu bu yàqoo cër yépp yàqu borom xol bi nga xam ne dafa leer ba mel ne jant bi ñaari rakkaam moo gën téeméeri junni rakkaay keneen ki nga xam ne xolam àggul foofu mu ngi mel ne sondeel rek borom xol bi mel ne sondeel moo tax ne borom xol bi mel ne aw xal rek